seetaan Tektal TV ñu ngi fii ci Ndindi ci Màggal Touba ñëw fii ci kër sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq nga xam ne que moom kuy taaral bis bi la kuy màggal bis bi la ku fonk bis bi la gis ngeen bis bi lim koy jaral boo xoolee talibé yi ñëpp ñu ngi fi ñëw mbokk yi saafonte yi kuy jullit ak ku dul jullit Tijaan ak Laayeen ak Ñaseen yëpp di fi ñëw ndax jikkoom bu rafet sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq gis ngeen bernde yi ni mele nii teraanga yi nekk nii ñu wanaat leen sikkar yi nekk fi Baay Faal yi nekk fi mu doon kër goo xam ne que ci màggal Touba maanaam ku ñëw màggal dafa bokk ci foo xam ne que da nga fee war a teg sa tànk ndax ndindi buñ ko waxee xel di dem ci sëñ Fallou buñ ko waxee ki nga xam ne que woote na màggal gi kon ñëw ndindi ci màggal farata la ndax màggal sëñ Touba dane kaay leen santale ma boromam ngi ñu ànd sant yàlla sant goo xam ne que nag mbégte bi lu ci ëpp yow yaa koy am ndax lekk ak naan ak bég ak bernde la yëpp kon taw li naan màggal ku la ci raw na la ba faw ku la ci mën na la ba faw te tamit ñuy bàyyi xel leen ki nga xam ne que dafa doon taalibe jël alalam bi mu war a joxee dépense yëpp def ko ci màggal bi yow nga jël sa alal bi nga war a joxe dépense def ko ci sa bopp moom mu lay toppatoo di def yëpp kon màggal dafa laaj ànd ak xel ak yërmande ci kii nga xam ne que dafa bëgg bernde gan yi yow gan gi nga am nooy melokaan boo xam boo ñëwee dina gën a yomb a nekkal bu baax a baax sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq doon ko xam boo ko dégloo nag dina la wax njariñ dina la soññ ci diine dina wax li jar a wax dina la nit la daal boo xam ne que baax mënul weesu baax bu weesu baax gën lay doon gën gi bindeef lay doon te ñëpp a nangu ne ngën gi bindeef gën kon màggal Touba Tektal TV ñii ci fii ci Ndindi dinañ wan leen li fi wan leen Baye Fall yi ñu sikkar ñu dem leen wan Baye Fall yi ñu sikkar ñu defal leen ñu dem wan leen tamit ay témoignages ngeen gis ko ci sëñ Abdou Karim ak yëpp daal fii kon ku ne di nga fi ñëw màggal ndax daf ko ji Sénégal daf ko ji nit ñi ci lu rafet kon sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq nuyu nañ ñoom Ousseynou ñoom Ibrahima Kayta borom butéel bi nuyu nañ ñi nga xam ne que bëgg nañ sëñ Abdou Karim ñëpp ak waa diaspora bi sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér sëñ Mountakha Mbacké xalif général de Mouride yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér sëñ Abo Mbacké xalif sëñ Fallou yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér ak bépp kilifa diine ba liñ bëgg a liggéey ci l'islam mu ñu am ci lu kawe njort kon ñu wan leen savonte sikar bernde ci Tektal TV xewal dikk loraange dakk ñu ànd ak Baye Massamba Diop ci technique bi docteur Wade ñu ànd ak moom Petit Sow Gaw Sow Modou Diallo gars yi ñenn ñi di ko wax Modou Kañe ca xaar yàlla borom këru Awa borom këru Modou Diallo borom këru Dior kon Modou Kaña mi ngi fi bu baax a baax gërëm nañ soxna May Diop sëñ Fallou Mbacké Diop soxna Seyna Diop soxna Fat Diakhaté Dame Diop ñëpp ñiy seetaan Tektal TV waa diaspora Ousseynou lii mami d'enfant Sayer Fall Espagne gis ngeen bernde yaa ngi nii yéen gis yu rafet a ngi nii ñu wan leen yëpp gis ngeen jigéen ñi ak ngeen hôtesse yu mel noonu lii moom luy taaral bis bi la lii dafa mel ne gis ngeen ko daal image bu rafet la muy doon image bu rafet la boo xam ne gis ngeen jigéen ñi nin solo hôtesse yi lii moom beneen couleur bi doo mën a xam vert ngay wax wala zone njaxasu Baye Fall daal lay nirool code bu baax a baax gis nga façon kaas yu rafet am na limon ci biir am na ndox am na canette am na orange am na lu mu mën di doon rek kon yéen a ngi koy gis ci Tektal TV bu baax a baax fii daal décor bi nice na kon màggal lañ wax sant yàlla santale ko yàlla Serigne Touba moom mi sonnoon ba pare njëriñ li daal Tektal TV moom bëgg nañ nga ràññeeku bu baax ñaanal ci baax moom wax dëgg yàlla sunum Tektal la suñu Tektal la de kontaan
waaye nag Tektal nag li muy for yow mi ko yor nag yaa tax mu gën a for. parce que doxin moo rafet te ànd ak yar ànd ak tegin ànd ak xam nooy doxale ak nit ñi bañ am liñ bëgg xam li ñu war a xam loolu yow yaa ko def moo tax mu lay ñaanal nga yàgg ci te àgg ci fi nga bëgg a yegg tostan yegg fi mu bëgg a yegg jërëjëf kontaan na yàlla nga fi yàgg tawul baax yàlla defal la sa yéene lu kawe njort daal nga ak wéral mën a tal kontaan bu baax kon ku bëgg ñu wér yaa ngi liggéeyal sa borom Cheikh sëriñ bi nee na yàlla na la yàlla jàppale ba nga yegg fi nga bëgg a yegg jërëjëf jërëjëf képp ku ne sëñ Abdou Karim ñu ne dafa baax maanaam politique bi li nga jaxasoo dëkk bi li nga jaxasoo loolu kenn ku waxul ci moom lu rafet ndax amul noonu lu koy wax maanaam yàllaa ko def ci xolu nit ñi mu xam tamit lii tee loolu nga xam ne que nit la taalibe sëriñ Fallou la taalibe sëriñ Fallou mais ñun suñu sëriñ la ndax fi mu teg yoon bi ko xool dina naw yoon ñi ko man fu mu ko am na benn waxtaan mu fi dugal fu mu ko dugale li ñëpp ci nit di bëgg ci sëñ Abdou Karim ne ma kii ngir yàlla laa bëgg a gis léegi moo tax chaque màggal dama fas yéene mu gis ma mu ñàkk ma gis naa bu mu doon ne bu ma fi am juróom minute bu ma ko gisul ma jël taalibe yi wane dem ndax dama ko def comme sama kër ndax suñ ci Ousseynou mi xam na ko ni ma mel ci sëñ Abdou Karim ndax di ko ñaanal mu yàgg fi tëw xam nga koo xam nag bu Sénégal bu ñëpp melee ne moom Sénégal jag musul wax lu ne ëpp na musul def lu ne ëpp na ndax lépp dafa ànd ak taalibe ak yar ak teggin mu bu waajuram ñëwaatoon sëñ Fall bu defarwaat te bu jàpp ne moo sëñ Fall sax kon dina li ngay ñaanal mu yàgg fi te wér ba sa mbébét nga am ci lu kawe njort fii daal man gëm naa ne ku xalaat ndindi xel mi dem ci yow ku xalaat sëñ Fall xel mi dem ci yow ndax sa baax la sëñ Abdou Karim moom dafa baax nee na yàlla na la yàlla fay amiin amiin jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf kàddu yi rafet na jub na Tektal TV tamit ah seen bopp mu yaatu mu ngi doxal wàllam bu baax. nee na Tektal mi ngi doxal wàllam bu baax ñi nga xam ne waa ji dañoo wax ne mën nañoo faj jàmm ñi. ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jàmm ñi yaa ngi leen di laaj. yaa nga leen di laaj ñu di la leeral. ñu di la leeral loo xam ne bu ko nit ñi defee ñu am wér yaa ngi leen ci soññ bu baax loolu nag yàlla moo la ci fay jërëjëf Cheikh waaw. Mbacke moom la sama xarit saa su la daf may woo ngir sa jëm. jërëjëf Cheikh. mooy sunu télé Tektal TV moom la Baye Fall yi wër barke sëñ Abdou Karim dañ ñaan yàlla seen liggéey bi yàlla na yàgg yokku te wër ci barke suñu kilifa gi sëñ Abdou Karim Mbacke Fall ca kaw ca kanam rek Tektal TV.